niyo bu tedd niyo bi nga xamanteni moy niyo wa aljana yi ñu len yalla xewal ba duggal len ci aljana niyo bobu lañuy niyo di len wax ni assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki bala may tambalé duggu ci waxtaan bi dama len di lajangom parce que fi ñaari lak lañuy faral di lak moy wolof ak sosé ndax ma wolofal ko amba ma wolofal ko baxna ñu ngi sant yalla te julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di len nuyu yen yeb te di len geureum di len sante bu bax ci teway bu tedd bi ak engagement bi nga xamanteni mom ngeen jël ngir besu tey bes bo xamni du bis wajib du bis bo xamni besu farata la sunu kaw pour ñu magal ko manam bu mané bisu farata comme julli ak wor ak yenne niñu nekké suñu kaw bis bobu melon neñu ci ñun waye suñu wajibul islami li nga amanteni suñu waref l'islam la l'islam daf ko tek suñu mbag waref bobu moñu teunk pour ñu mëna magal bes bi sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa ne Muhammad wa ali Muhammad man la yahtamu bi umur al muslimin falesa bi muslimin kudul yitewo mbiru juliti na nga xamni yow do julit dara xew jakarta ay julit ño fa nek nga ne man senegal la nek mbir mi du egge ci man kon sama yonewu ci kon do julit mbir xew tamit chine yow nga nek ci bir senegal nga ne comme egul senegal chine la nek way bayelen lolou wa chine waye na rek egul ci ñun kon do julit non la tamit mbir bu deme be nek philistine te nga nek julit waxuma sax julit waye kep ko xamni domi adam la dafa gem humanité droit humain nga gem ko xamal nga ni droit international dafa bañ notel dafa bañ ko xamni dañ koy not nangu soufam metital ko def ko lo xamni droit international moko bañ waye xam ngeen ni juif yi wa ma adraka ma juif ni juif mom non la ma samel ñom dañ téggu ci kaw droit international lo xamni aduna yépp ko téngu ci droit humain ni kenn warul nangu notel té kenn warul not sa morom té juif yi ñu koy def ci philistine té julit yi ñu ngi nopp wayé lu gëna doy waru moy benn pacc ci julit yi sax dañu bokku and ci ak juif yi lolu dinañ ci indi bayan motax bes bobu nga xamanteni bes bi nga xamanteni moy usbu'ul wahda moy semaine de l'unité bi nga xamanteni moy akhirul jumu'a min shahr ramadan moy dernière jumu'a ci wéru koor imam khomeini taxaw ci kanam aduna yeb mune bes bi dal nañ ko tan def ko bes bo xamni journée internationale de Jérusalem la moy khuts khuts moy juma bi nga xamanteni moy ñaarel juma bu yalla tuddu moy baytul maqdis ci alquranul karim donc jifi dañ ko tek loxo ñu fa nek motax mune juliti su fekenteni amuñu arme amuñu benen doole amuñu benen pexé nañu manifester ci bir aduna yépp woné communauté internationale ni
askanu julit du nangu noter te jakk bi duñ ko baye juif yi tek ci sen loxo mota engagement bi yakarna ci jigen chor yeb yakarna fi la amé te premier tamit fi la amé kon donc fi lañ koy manifester lol motax ma ngi gëreum seeni engagement bobu ngeen taxaw pour organiser bis bi bu ñëgé ci lolu ci njalbeen dañuy tambalé ci aya bu nga bu tedd bu suñu mbokk mi jàng ci alquranul karim jëm ko firi pour xam baytul maqdis bi nga xamanteni mu ngi ci ville quds moy jerusalem té jifi tek ci loxo xamni yalla saxako tuddu ci alquranul karim kon kep ko xamni julit la mbir momu sa bes la bes bi sa bes la waroko tiaxane allahumma salli ala muhammad wa ali muhammad yalla mo wax ci alquranum gu tedd ne subhanallazi cielle cielle njelna borom bi nga xamanteni asra bi abdihi momo tukil jama moy muhammad sallallahu alayhi wa sallam salli ala muhammad wa ali muhammad laylan ci gudi min al masjid al haram joge ci kaaba gi ila al masjid al aqsa dem ci baytul maqdis bu nek ci quds jerusalem alladhi jak bo amni barakna hawlahu dama barkel lepp lo xamni worna jak bobu lepp lo xamni worna jak be yalla dafa barkel lol kon ville bobu nga xamanteni jerusalem yalla waxna ci alquran dekk la bo xamni mom borom daf ko barkel mune lunuriyahu barakna li lunuriyahu min ayatina pour ma won ko samay mandarga samay kemtan innahu samion basir moy borom moy kuy gis te aji deg kon dañuy gis ni jakk bi yalla tudé nako ci alquran mais ndeysan lu upp ci rewu julit buñu togué ci conseil de sécurité aduna yeb tok buñu tégué résolution bi pour terrain juif yi ñu tek ci sen loxo day am rewu julit yo xamni dañuy and ak juif yi dañuy voter contre Palestine ouais kon donc nañu japp ni Quds momu dafa nek mbir mu important ci mbiru umma l'islam moy nation islam dafa nek ci préoccupation bu mag ci nation l'islam depuis Quds bi lumu nank ci walu diine ak ci walu ngam ngam yalla lu fa nek ken Quds lo am solo la dem ci côté politique bi nga xamanteni moy définir mujjentel askanu askan ñi nga xamanteni ñoo fa nek mais ndeysan ñi ngi nelew nelewal julit yi at bu ne ñi ngi nelew nelewal juif yi di pousse ren gi yeen deg ngeen ni amna président ben rew bu puissant super puissant mu ne ambassadeur bu nga xamanteni fofu la Israël la koy yoni mom Quds la koy yobbu président bi ren lañ ko fal moy Donald Trump néna décidé na pour jël ambassadeuram ci biir Israël tuhal ko mu dem ci Jérusalem lolu moy occupation totale bo xamni bëgg nañ ko def jakkay Baytul Maqdis way Donald Trump bob yaakarna mufti wahhabiti neena ñewal arab Donald Trump ci arab saoudite mu ngi melni gadda yenente joge makka dem medine medaille bu gëna mag raaya bu gëna mag ci arab saoudite takal nañ ko
takal nañ ko Donald Trump waye ruwa bi dem na be jalgati lo xamni shariatul islam la ci kanam aduna yeb 16 et combien 16 millions et non 68 millions de dollars mom la arabe saoudi dégagé pour défal Donald Trump cérémonie wa Palestine jifi ñu ngi leen di reey gudd ak bëcëk ñu ngi leen di jor bombe ñu ngi leen di jor ay jum arabe saoudi di andi di téral nonu ak Donald Trump Égypte bi nga xamanteni mom ak Malaysia ñom ñoy réew yi gëna populé ci monde islamique Égypte dafa vote résolution contre Palestine vous voyez donc tay jifi ñu ngi def luñu man kon bu ñuy né Jérusalem ñu né Baitul Maqdis daf ñi fatalé ku taxawayu diiné ci dëkk bobu taxawayu l'islam ci dëkk bobu l'islam ndax jakk bobu moy ihda aw al-ula al-qiblatayn wa thalith al-haramayn al-haramayn al-sharif kutsu bobu moy yenente bi bala yalla diko digal pour mu djublu ci djulliom djubli ci kaaba gi bu yenente daan djulli ci jakk bobu la don djublu ci la ko yalla wax legi nanga désorienté nga jogé ci fi ngay djublu nonu nga djublu ci kaaba gi donc ñaari djublo kay yenente yenente bu mu daan djulli ci njalben Baitul Maqdis la don djublu bala yalla diko digal mu djublu kaaba gi est ce que jakk bobu djulliti war nañu nelew ay jifta ci loxo est ce que ville bobu djulliti war nañu nangu jifi ñew def fa seeni notel texte de domi adama yi sen tanku fofu ken du meuna noy di reey sen dom di reey sen jabar di len japp di len tej di len embarko di len xiflo di len def lu ne djulliti ñu ngi ne pat 4 milliards djulit ci aduna bi 4 milliards djulit ci aduna bi ñeppangi nan pat ken waxut donc djulit waruñu bayandeku baye mbir mi nonu pour mu jall buñu amul arme bu ñuy xex ak jefi suñu jumtuway amuñu ko ñom ñoñu oppalé jumtuway waye nañu jël suñu gëm yalla moy suñu imam seen iman ñu pour faire face ak jefi nañu génné wax ci radio yi nañu wax ci télévision yi nañu def marche de protestation contre l'occupation de Palestine na Palestine Palestine ay djulit lañu comme ñun duñ leen bay ci notel ren gi daw togon nañ fi def nañ ko fi ci place bi ren def nañ ko ci bir jakk bi mais l'année prochaine dinañu genné fi ci mbedd dox be gouvernance jox ko suñu memorandum dinañu and ak peuple sénégalais dinañu and ak peuple jigen chorwa dinañu genné dox mbedd bi fess ci mbedd bi be gouvernance ñu woné aduna bi ñun wa jigen chor ñun wa sénégal ñun les chit jigen chorwa duñu nangu té duñu ñangu abadan occupation bi nga xamanteni jefi ñu koy occuper palestine way ñu ngi op ni ñuy occuper jakk bo xamni fofu la yenen tay ñeké djublo bo moy julli kon duñu ko nango abadan mbokki lan moy
Journée internationale de coûte. L'année journée internationale de coûte. Journée internationale de coûte. Comme Imam Al-Khomeini, Qaddasallahu Sirrahu. Moi, je suis maintenu. Qui barque. A qui tahawa yom ti dine. A qui ko yalla may ci xam xam. A qui wilaya bu ko yalla jox. Mo am gis gis bi ni mbir Palestine duñ ko may nonu. Il faut ñu jël ben journée bo xamni dañ koy tan tawal ko pour mu nek journée internationale de coach. Pour woné ji fi ni ñun duñu nangumuk notel duñu nangou ku note suñu bërebi selle yi tamit tek ci loxo mom Imam Khomeini num ko definere moy yawmul islam besu kurs neena moy yawmul islam l'islam fofu la mëna baye l'islam fofu la mëna yaxo lan la yenente wa man la yahtamu bi umur al muslimin falaysa bi muslimin yow julliti say morom yaangi lek fi di nos di def lu ne ñu ngi jor bombu say morom julliti ñu ngi sauver ñu ngi xex pour juif yi baña tek baytul maqdis yow yaangi senegal yaang koy ignorer xana bo la yoni wul alal joholen arme joholen dara way sa kaddu jere jef na egg ci ñom lool moy na nga manifester bes bi na nga woné sa mbagn comme niko état sénégalais défé dinañu egg fofu état sénégal ba nga xamanteni 13 millions d'habitants mu taxaw ci kanam aduna yeb mu né bagn na notel bi nga xamanteni les sionistes ñing koy def palestiniens yi kon ñu ngi jaajeufal état sénégalais mune bes bobu yawmu ihya'ul islam moy besu dundal l'islam bes bi nga xamanteni mbir quds yomb na suñu loxo oyof na suñu loxo defuñu ko pour dara lolu moy l'islam ñing koy rendi nañu xamni bokk na ci sanctuaire yu gëna mag ci l'islam moy ñettel plus grand sanctuaire de l'islam moy mosquée de Jérusalem moy Quds Kaaba gi ak Masjid an-Nabawi Quds moy ñettel naka lañuy mëna bay lolu ci bay ci loxo juif yi Imam Khomeini neena yawmun bisna bo xamni warna ci kep ko xamni dañ leen opprimer moy ño xamni dañ leen notel ay borom do la ñew tej leen loxo bisna bo xamni bes bobu la ñepp nara préparer seeni bop wajal seen bop pour faire face l'arrogant bi moy al mustakbirin moy ko xamni dañu bew mag dañu bew ñu tek seen bop place bo xamni nekkuñu fa ay arrogant lañu bes bobu kep ku ñu note journée internationale de coach lum la mëna jangal moy bes bobu daf lay jangal pour nga bañ noter abadan mune bes la bo xamni warna ci bepp julliss mu wajal bopom pour faire face à Israël moy ñu wolé Israël ni kursi bi moy Jérusalem da fay delu wat ci julliti duñ ko baye sen loxo abadan monde yeb monde islam yeb lool lañu wara def moy Imam Khomeini non la ko définir mune bes bi encore moy bes bo xamni fofu lañuy ragné diganté fenn ak deug
kep ko andak Israel yangi ci kaw fen comme Arab Saoudi numu andak mom comme Egypte numu andak mom way kep ko xamni andak Palestine yangi deg ci bes bi lañuy ragné dem rek magi ci Facebook ci ben page di discuter dafa am ño xamni man len yeen ay na fek ngeen bu fekenteni yeen ñu gëm yalla gën kon di ngeen and ak julliti elek ñu manifester journée internationale de coutes way da ngeen di and ak Israël ci noter bi nga wala mune bes bobu la e nafiqi and di liggey ak Israël bes bi lañ den di wër bu julit yépp genné ci biti julit yépp manifester ci lañuy mëna xam ñu manifester ak ñu manifester wul ñu manifester wul ñu xamni ñom ak wa Israël lañ ñuy manifester ñu xamni ñom ak wa Philistine motax mu né yawmul fasl bayna al haqq wal batil non la ko imam Khomeini définir néna bes bobu warna obligatoirement pour ñun ñep ñu dox budé suñu tank duñu égal ci Jérusalem mais nañu dox dem be ci suñu gouverneur bes ti tay gi ni dam ñu bet way waron nañu dox be gouvernance sargal suñu gouverneur ci président de la république ci taway bi nga xamanteni suñu état sénégalais sénégal bo xamné Macky Sall moko jité taway bi nga xamanteni mom la def pour né non mune Israël non ak Israël intérêt yu mu yéné sénégal yépp sénégal né ko yoy yépp soxlawuñu ko mais ñun duñu nangu mok koy noot Philistine suñu mbokk julliti kon njambarte état sénégalais bobu waron nañu mëna dox be ci gouvernance sargal ci gouverneur bi mu égalé ko président de la république mais ba légui ak fuñu nek ni suñu baat xamna dina égg ci mom suñu baat dina égg ci mom à travers presse bi néna bes la bo xamni besu avertissement la pour les grandes puissances besu avertissement la pour grande puissance pour woné len ni l'islam du nangou mok du nangou mok ay ñu bon ay kacior ñew note ko ak ñoo ñu andal di liggey bes bi lañ len wara won pour ñu défal len alerte pour woné len ni l'islam du ko nangou bu julit yeb gennon jigen sor fi mbedd yi fess suñu état dina bindi te communauté internationale dina ko déggé te grande puissance bi dina xamni askanu l'islam nangotul ku len not surtout fo xamni seeni cœur la lol moy mosquée de Jérusalem Quds bi lan lay représenter ci ñun bu ñu né Quds moy Jérusalem mais Baytul Maqdis sanctuaire bu fa nek lan lay représenter pour ñun julit yi nañu xamni bokk na ci jakk bo xamni yenente fofu la jublo gannaaw Kaaba gi bu ñu né yenente fan la massa jublo bu muy julli moy jakk Jérusalem moy Baytul Maqdis après ci la ko yalla orienté pour mo djublu ci kaaba gi kon djulli bu ñek bu yenente def Jérusalem la ko djublo kon lu bare la représenter ci ñun ñaarel moy yenente fofu la ko yalla tukile yalla bu ko yonne al buraq pour mu tukki gudi bobu ñi magal bobu di nan Isra wa Miraj ñep ko magal
tukki bobu si jakabi la ko yene fofu lañu yobé yenente yenente fofu lay ko yalla yekete tamit dem asaba salawat ala muhammadin wa ali muhammad allahumma salli ala muhammad wa ali muhammad kon jak bobu amna solo trop ci juliti ken waruko négliger way jak bobu moy jullu way malaiki yenentay ay junni yenentay fofu lañ doon julle kon dafa représenter du ray ci ñun way ñettal lu mu représenter ci ñun moy fofu la yenentay di julli ak malaakai ak yenentay yeb fofu moy seeni jak bob yenente wagna sallallahu alayhi wa sallam neena inna baytal muqaddas banatuhul anbiya neena baytul muqaddas bi bay jek bu tedd wi nek jerusalem neena yenente yi ñoko tabax ay yenente bu ñew rek da fay tabaxi fofu wa amaratuhul anbiya yenente yi ñoko sanci tamit yenente yi ñoko sanci tamit wa ma fihi min mawdi shibrin illa wa qad salla fihi nabiyyun wa qama alayhi malakun neena bo deme ci baytul maqdis moy baytul muqaddas nek bu sel bi ci jerusalem neena amul li moy shibr ci arab bo defé li 5 cm li mom lay ki amul 5 cm bo xamni ci jakk bobu yenente taxaw fa julliw fa mba malaka taxaw fa ci jakk bobu ngeenal bu mu am amul ben 5 cm bo xamni amul yenente yi ci yenente yalla bo xamni taxaw fa julle fa mba malaika taxaw fa deng kon donc jak bobu dafa am importance ci ñun trop pour que duñ ko baye mok jifi foyeko suñu loxo donc buñu démé ci dimension politique imam Khomeini lum ci won lum wax qaddasallahu sirrahu yalnako yalla yerem te yeheñu neena besu quds journée internationale de quds mune ci walu politique moy avertissement bo xamni dañ koy avertir les grandes puissances les arrogants pourquoi ñu ne len arrogant moy ko xamni dafa reuy beew be mu tegle bopam ak yalla mom moy tracer ci aduna bi nu mu wara doxé nu mu bëggé fi ngay xolé fofu ngay xol mba mu tejal la robi dé c'est des arrogants mustakbirun manam ñu aji reuy lu lañ dañu reuy lu seeni bop li bes bi dafa julit yeb buñ ci joggé da fay nek avertissement ci ñom pour nelen l'islam dootul nango noté té jakk bobu di Jérusalem duñu nangu ku ci tek loxo lolu côté politique way imam lan la wax importance ku dem bok ci manifestation journée bi lan la ci imam Khomeini wax ban importance mo nek ci nga ñew bok ci manifestation neena ñepp ñi nga xamanteni nangoo ñu bok ci journée internationale de quds nañu am ni ñoñu dañu and ak Israël té ñoñu dañu woro ak l'islam parce que ku and ak Israël lolu moy da nga woro ak l'islam ando ak l'islam yow nonu l'islam nga yow da ngay xex l'islam
yenente neena jihad kat yenente suñu sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam salli ala Muhammad wa ali Muhammad dafa ne jihad kat deug ci baytul muqaddas la moy jerusalem yenente moko wax neena la tazalu ta'ifatun min ummati neena du deñ muk mu am manam lolou du deña am manam da fay am du ñak lolou moy du ñak ci sama xet neena du ñak ay nit ci sama xet tahiri zahirina ala alhaq ñom dañuy manifestew envers deug manam dañuy manifestew ci kaw deug duñu bay mukk deug di traîner mais dinañu manifester ci kaw deug li aduwihim qahirina te ñooñu dinañu duñu nangu mukk seeni noni notlet way ñom ñoy forcer seeni noni ci dem ci kaw deug parce que l'islam bugul noten l'islam du note kenn waye l'islam dina def len moy yow mi nga xamanteni arrogant da nga baña deug mu japp sa lof forcé yobula ci kaw deug l'islam lol lay def neena la yadurruhum man khalafahum yenente neena ñooñu ci sama jaam yi nga xamanteni neena duñu deñ mukk di ñak neena ñooñu ku len baña top ku len top lolou du len lor dara du len sonal ñom deug lañuy top hatta yatiyahum amru allah azza wa jalla duñu deñ nek non be bes bi nga xamanteni mbiru yalla daf len di ñew ben dogal yalla fek len ci wa hum kadhalika fek ñoñu non lañu mel te sang bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu mu waxe lolou sahabay ne ko yow yenente bi ñoñu ñal lañu fan lañu nek munelen baytul muqaddas baytul muqaddas wallahi ñooñu ma wax nonu wax sen critère neena ñooñu ci baytul muqaddas lañu nek kon yow mi nek senegal yow mi nek chine yow mi nek gambie yow mi nek guinée bissau bes bi boko jele nga magal ko manifester ko julit yeb buñ ko manifester mu ngi melni yenente ñun ñep la tudd melni ñu ngi ci bes bo lol motax mbokk yi pour tej wax bi ñuy gëreum di rafetal ma ng koy waxat di gëreum di rafetay taxaway suñu état bi nga xamanteni suñu état ciofel la buñu bëgg suñu xol moy état sénégalais té kiko jité moy président Macky Sall té ñuko ci nuyu bu baax diko gëreum mënu ñuko ci fay bës bi ñu nekk ni Macky Sall mo ñu ci jitu ak état ak membre ministre mo ñu ci jitu parce que nit ki loko bañ nu mu mel nang ko wax ci taaway bo xamni daf ko fassal ba ñepp gis ci conseil de sécurité Sénégal yenen rew yu magi fi ñu ñemewul Macky Sall ak état ñu taaw naan Sénégal da fay bañ Sénégal du nangu jifi dem not Palestine terre occupée palestinienne Sénégal da fa voter contre Israël ben Israël menace ko rem ji ni c'était le 23 décembre 2016 le Sénégal def jambar bobu yagut at samata bu té ki nga xamanteni moy porte-parole gouvernement sénégalais tudu Seydou Gueye mu da ben conférence de presse wax ci ni yajibul ishadata
يجب الإشادة بموقف السنغال الرافض للاستيطان نينا dañu wara encourager Sénégal ci mbagnel buñu bañ occupation Palestine néna xamna ni mom Seydou Gueye di wax ci tour état sénégalais xamna ni communauté internationale dina accueillir acte Sénégal acte njambaru Sénégal bobu néna way spécialement le monde islamique yep dinañu am bekté ci Sénégal ci taxaway bobu Égypte kérok Égypte dafa boycotter monde islamique ak arab té mo gëna populer mom ak Indonésie Seydou Gueye né waxat ni Sénégal da fay cohérent Sénégal da fay cohérent ak vision diplomatie bi nga xamanteni ci la nekkon depuis 1975 depuis 1975 état yu fi nekkon yeb dañu bañ occupation Palestine kon yowmul Quds et suñu état daf ko commencer depuis 1975 bobu Sénégal mo yoron ben commission bo xamni moy taxaw ak ak yellefu domi Palestine Sénégal depuis 1975 té wana ni ci mbagnel bu Sénégal bañ duul Sénégal da fay woné ni contre na Israël way du tamit Sénégal da fay appuyer peuple palestinien way Sénégal da fay cohérent ci démarche diplomatie té Sénégal lolu moy Sénégal duul réew bo xamni da fay and ak kuy note moroma néna ci Sénégal acte bu mu def tamit Sénégal amul ben information ni Israël dina massa dina fi massa jël intérêt yu mu sék ak Sénégal dimbalé mu wara dimbalé daf koy ki way bes bo xamni Israël jël na acte né Sénégal nu mu bañé lolu Conseil de sécurité da fay indi jëlé lolu manam da fay dindi intérêt yépp Sénégal kon état Sénégal va prendre son ki dina jël mesure bu mat sek xol lem jambaru état Sénégal ñu koy gëreum lool té néna loolu pour woné lan ni loolu ki wul Israël mer na ci bewo ambassadeur mer na fi bewo ambassadeurum fele be lu mu waxante ak Sénégal ci relation Israël dagg na loolu te Sénégal taxul mu dellu kon ñun en tant que Sénégalais dañu fier ci suñu gouvernement way bes bi ñuy def ni tamit ñing koy jotali dañuy jéggelu tamit d'abord monsieur le gouverneur et le préfet parce que ñun jabot lañ luñu wara def dañ ko wara yegg waye mbir la bo xamni demba ci goudi lañu bet kilifa do ko ne tay do ñew ci suba ngale ko ngon la sama mbir ñewal motax waye di len wax ni nañ ci baye xel année prochaine mom gouverneur day dox ak ñun ci mbedd bi be ci gouvernance bi ci journée bi dañ koy magal ci ki yeb waye na egal suñu nuyo ak suñu ngeureumande ak suñu refetale taxaway état sénégalais ci le 23 décembre 2016 ci 16e conseil de sécurité nations unies sénégal taxawna niki bes bi taxaway tem ne ño bañ duñ ko nang kon bokki waxtan bi neexna waye ñu ne lu duuf xajul ci ciin donc lu ñuy wax ni xaju fi waye ñu ngi leen di gëreum di leen sante di leen gëreum yeen yépp waye di sante di nuyu bu baax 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 ko nga xamanteni moy sabab suñu kilifa cheikh no budulon mom ñun duñ fi tok di fi wax budulon mom ñun duñu magal bis bi kon cheikh no ñu koy gëreum kon jaarama cheikh no yal na fi yag yal na ko may guddu fan yal na ko sammalel ko njabotam way di nuyu
mbolo bi nga xamanteni kilifa yi ahlul bayt lañu ci bir sen exigence fi salawat ala muhammadin wa